dalil ak jamm ci tass info abonnel ngir dara bañu di la dalil na jamm ñu ñaw ci ci information bu jëm ci ci di pap alagna waxata na ci lu jëm ci li nga xamanteni modi barricade yi nga xamanteni ñu ko defal fele ci cité keur gor gui mom momé di ki di pap alagna lam ci xamle modi ni mom dal jërul di def xumbay wala di koy jubilé gi ci aju ndaxte ñako fa defal ñoko dindi teyit xamna ni boba ban ko fe tegi teguñu ko fen luddul rek ci seen mbiri bop waye dal bu ci lonx dene aduna ci ab loi wala ñu ne article bi mo wax ci mbir mu mel noné mom pap alagna lolé la xamlé batay ji mom pap alagna néna kat ñu ko fa tegg ñoko téngi ñoko dindi kon kat bu boba jërul ñom ñu kenn di waxat lén ci mbir mu mel non waye ki nga xamné modi nguur la président Macky Sall amna lénen lu leen doy seuk soxla modi li nga xamné modi li président wara def modi tan ko xamné ni modi seen mbeur ngir ñu mëna jamarlo ñi di wa opposition té hit mom pap alagna man cey retane sax ci nan kat mom mi di président de xamna du am ko xamanteni dina meuna daldi jeffe jeff ju mel non ci fofé nga xamanteni modi ca ko nek sen candidat ci élection yi nga xamanteni mo jëm muy élection yu février 2024 ndax kat ñi nga xamanteni ñom la yaakar ngir ñu meuna nek li nga xamanteni modi candidat ñoo ñi ñep dal gisu ci ak kangam ci ñom ñoo ñi nara nek lo xamanteni kon lu difficile lay doon ci kuy le président Macky Sall ngir mu meuna choisir ko xamanteni mo koy demal ci élection yi nga xamanteni mu la jëm mudi élection yu février 2024 wéyleen di abonné seen YouTube Tass Info jaa ngeen.